salaamaaleykum wa rahmatullah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen jaar di ñaan yàlla mi dara teewul mu defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alquranul karim. ñu war a ñëw tey ci tabian yi. xëy na xaw naa guddee loolu waaye ñàkkut loxo bi xawoon jàpp tuuti rek bu ko defee dañuy njëkk a ñëw rek tàmbalee ci Ibrahima Thiam ngir gagner temps bi. Ibrahima Thiam tabian bi mu am dafa nekk maa yu maanaam ndox. étoile bi donc nekk mustari. étoile bi mustari la donc nekk 5e position ñi seen tabian doon ndox. bu ko defee nag moom bu saraxee jën dina baax ci moom. ndox mu neex bu ko dee saraxe baax na ci moom. bu dee njar soow tamit di ko saraxe baax na, mais soow mi bu ko njaree bu mënee jël lu mel ni tàndarma def ko ci après suukar ko saraxe ko. yii daal moom bu ko dee def dina baax lool ci moom incha allah bu ànd ak dogal yàlla mbir mi dina gën a jàppandi. bu ci boole woon nag léeg-léeg muy jàng alam nasrah laka sadrak 9 fois loolu baax na lool. mu xam ne étoile bi nag dimanche 12h benn yoon boobu lay génn, mais lundi bi day génn 9h donc bu demee day dellu 16h. mardi day génn 1h benn yoon boobu lay génn. mercredi nag 10h après 10h 17h lay dellu siwaat. jeudi moo aaye moo tax 7h lay génn après 7h 14h lay dellu siwaat. vendredi incha allah 11h lay génn bu demee day dellu siwaat 18h. samedi 8h après 8h incha allahu taala 3h la. donc boo jugee ci Ibrahima Thiam kon da ngay rek daal di ñëw ci ki nga xam ne moo nekk Ngone Gueye. nga xam ne kon Ngone moom tabian bi mu am dafa nekk 3 bi soo ko waxee mooy suuf moom Ngone, mais étoile bi nag dafa nekk Otaaridu. Otaaridu nag nekk 3e position ñi seen tabian doon suuf. bu ko defee nag moom saraxam yi ñebbe baax na ci, moo xam bu xonq la wala bu weex wala bu ñuul bu mu ci mën a doon rek baax na. mboq baax na ci saraxam. dugub aussi baax na ci saraxam. yëpp nag moom Ngone Gueye baax na ci saraxam incha allahu taala bu soobee yàlla. xam naa nag bu gënoon di mën di jégglu boroomam ci istixfaar loolu xëy na dina baax. waxee moo ko nag ngir dara waaye daal bu ko doon def lu bari xam naa dina baax lool ci moom. bu ko defee nag étoile am boobu di Otaarid comme niñ ko waxee dimanche mu ngi génn 9h après 9h mu ngi dellu siwaat 16h. lundi bi day génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn. mardi 7h après 7h 14h. mardi incha allahu taala bu soobee yàlla 10h lay génn. 10h dama jum de 10h lay génn bu demee day dellu si 17h. mercredi bi lay génn 7h après 7h 14h lay dellu si. jeudi bi incha allahu taala day génn 11h après 11h 18h. donc vendredi bi moo ci topp te 8h lay génn après 8h 3h lay dellu si. samedi day génn incha allahu taala midi benn yoon boobu rek lay génn. mu xamee ko noonu incha allahu taala te góorgóorlu ci ndem sam na yàlla. donc boo jugee ci moom da ngay daal di ñëw rek ci Roqayatu Si moom maa yu la moom Roqaya maa yu la moom nag ndeysaan ku ràññiku la lool sax. incha allah ku mën a ràññiku lool la sax laa bëgg a wax. boo àndeek dogal yàlla mën na am tamit parcours bu jàppandi lool waaye ala kulli xaalin lu mën a xew rek lu mën di nëbbatu mu gën a baax. bu ko defee rek mu xam ne daal tabian bi mu am ni ma ko waxee maa yu la ndox la waaye étoile am nag nekk mustari. donc moom nag bu yeboo mu fonk saraxe diwlin wala mu fonk saraxe xaal wala mu fonk saraxe pomme vert, surtout sax pomme vert bi. donc yii yëpp bu mu ci saraxe moom Roqayatu Si dina baax lool ci moom incha allah moom Roqayatu Si. bu ko defee nag étoile am dimanche bi midi lay génn donc 1h de temps la fiy def. lundi bi 9h après 9h bi day dellu si 16h. mardi bi donc 1h benn yoon boobu lay génn. mercredi moo si topp te 11h lay safurla 10h lay génn après 10h bi 17h la. jeudi bi 7h lay génn après 7h 14h lay dellu si. vendredi 11h lay génn bu demee day dellu si 18h. samedi 8h lay génn bu demee day dellu si incha allahu taala 3h. kon mu xamee ko noonu incha allahu taala te góorgóorlu ci bu baax a baax.
boo jugee ci moom nag kon da ngay daal di ñëw teg ci rek ki nga xam ne moo nekk Kumba Jàllo. donc Kumba Jàllo nag tabian bi mu am dafa nekk hawaa yu nag soo ko waxee moo nekk ngelaw. donc moom étoile bi Otaaridu la nekk 3e position ñi seen tabian doon ngelaw. bu ko defee nag moom xam naa toog benn place daal jigu ko parce que lu ëpp ci wërsëgam xëy na da koy fekki noonu lañ ko mën a waxee. waaye rek lu ci mën a am moom bu dee jënd picc yi mooy ñooñu di ko jaay bu mënee jënd ci lu bari bàyyi mu naaw wala sax mu jënd kees gi yëpp bàyyi ko mu naaw loolu baax na ci moom. aussi tàndarma baax na ci moom sarax. waaye dàll baax na ci moom mu di ko saraxe. yére tamit baax na ci moom mu di ko saraxe pas yu mu sol ni mais jënd ay yére daal di koy saraxe yëpp ma jot a wax. donc bu mu ci def rek moom Kumba Jàllo donc dina ko arranger lool sax bànd ak dogal yàlla. léegi étoile am boobu nag ñu ne mën na wax ne dimanche 9h lay génn bu demee day dellu si 16h. lundi bi incha allah 1h benn yoon boobu lay génn. mardi bi day génn incha allahu taala 10h après 10h 17h. mercredi 7h lay génn bu demee dafay dellu si 14h. jeudi bi nga mën a wax ne 11h lay génn après 11h 18h. donc vendredi lay génn incha allah 8h après 8h 3h. samedi day génn midi benn yoon boobu lay génn. xam naa xaw naa bari tey waaye bu ñu yeboo rek jël nday labba si te yem foofu. donc kon dañuy ñëw ci nday labba si. nday labba tabian bi mu am moom dafa nekk maa yu maanaam ndox la moom nday labba. waaye nag étoile am xamar la c'est-à-dire lin ba mu nekk ba noppi nag mu nekk 3e position ñi seen tabian doon ndox. kon moom tabian am ndox la étoile am nekk xamar ba pare nag nekk 3e position. waaye xëy na li ko ciy gën a intéressé mooy lan la war a saraxe mooy tout ce qui est fruit rek war na ko mën a saraxe. lépp loo xam ne fruit rek baax na ci moom mu di ko saraxe. mais nag bu ci doole suukar tamit aussi baax na. léeg-léeg mu fekk kër gu néew doole mu jënd ay kii suukar nuñ koy wax sax ay kilo suukar sarax leen ko. donc loolu baax na incha allahu taala bu àndeek dogal yàlla moom day làbb si. donc nag da nga ciy daal di rek teg étoile am boobu ñu ne mooy xamar. dimanche 10h lay génn bu demee day dellu si 17h. mardi safra lundi 7h lay génn bu demee dafay dellu si 14h. lundi mën na doon journée bu neex ci moom parce que étoile bu mu aaye. donc mardi bi 11h lay génn bu demee day dellu si 18h. mercredi mooy stop te 8h lay génn bu demee day dellu si 3h. jeudi donc day génn incha allahu taala ndem soob na yàlla mi dara tëwut. jeudi étoile bi nga xam ne mooy xamar dafay génn 12h benn yoon boobu rek lay génn. vendredi 9h après 9h 16h. samedi incha allahu taala 1h benn yoon boobu rek lay génn. kon xam naa bu ñeeboo yem fii mooy tane. xëy na yi ci des xaw naa bari waaye nañ muñe ni rek ba suba incha allah wala ba ca kanam kanam bu ko defee ñi ci des wala ñi nga xam ne jaare woon nañ ci WhatsApp pour am médium en privé xëy na incha allahu taala mën nañu xaar fii ak 30 minutes rek incha allahu taala dinañ leen yónnee ñoom seeni résultat. bu ko defee ñi ci des tamit ñi nga xam ne seen médium en privé rek comme ñenn ñi bëgguñ seen yenn détails yi ñu koy wax par xawma ci YouTube bi fii ak suba incha allahu taala dinañ ci dellusiwaat.